ok tey dama ñëwaat ci leçon bi nga xam ne verbe bi nga xam ne mooy can indi ñetti format yëpp xam nga bu dee simple present da nga naan I can wala I can mën naa bu dee simple past nga ne I could mënoon naa léegi nag future xam nga en général ñu bëri danaan dès l'instant que future toujours en anglais will moo koy introduire léegi ñu bëri dañu bëgg wax rek I will can mais on dit pas I will can right we don't say I will can in English mais plutôt da ngay jël équivalence bi maanaam loo xam ne dafa yem ak moom mooy li ñuy wax be able to xam mooy être capable de mooy man quoi léegi nag loolu moom nga yóbbu au futur pour maanaam équivalence bi n'est-ce pas so future simple mooy I will be able to boo ko doon traduire mooy je serai capable de ou bien je pourrai dinaa mani so jàppal ne présent I can simple past I could future simple nga ne I will be able to ok examples I can do it je peux le faire mooy mën naa ko def mën naa ko I could do it je pouvais le faire mënoon naa ko def I will be able to do it ok je pourrais le faire ou bien je serai capable de le faire et cetera dinaa ko mën a defi léegi benn question ma ngi nii nga xam ne moom itam ci future la jëm will I be able to speak English correctly before the end of the year will I be able to speak English correctly before the end of the year est-ce que dinaa mën a waxi anglais bu baax correctement avant at bi di jeex daal avant la fin de l'année will I be able to speak English correctly before the end of the year voilà nga xam ne donc question bi ci future la jëm quoi maam ci future simple lu ñëwagut ok thank you